asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax dellusiwaat ak yéen ci seen site bii di l'enfant du Baol ci seen jotaay bi di leeral ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo bi nag ak ziar bi dañ koy teg ci loxob Serigne Fallou Ndiaye mu jotali ko mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel tey nag seen jotaay bii di leeral liñ ci fas yéene leeral muy dafa am jëmm joo xam ne mi ngi ci kaw suuf di dund te ay atam toll na ci ay junni at te ba tey mi ngi dund ñu bëggoon a leeral rek moom nu mu tuddoon ak lu tax muy dund ba tey jii kooku nag moom la ñuy wax xudar am ñu koy wax xabiir waaye xudar moomu turam dëgg-dëgg ñu ngi koon wax biliya nag mi ngi nekkoon doomi malkaan di doomi faalix di doomi abar di doomi saalix di doomi arfaxsat doomi saam doomi nuux doomi lamak doomi multawsax doomi axnu doomi maxlaayal doomi xaynaan doomi anus di doomi siisa di doomi aadama kii moom moo nekkoon kooku ñuy wax xudar moom nag yonent bu ñuy wax yonent yàlla Muusa la jamonoonteel woon li waral tam ñoom ñaar ñu gisee Muusa dafa toog benn bis muy laaj boromam ndax am na ko ëpp xam-xam yàlla wan wax ko ne ko boo demee ba ca wet tefas ga da nga fa xam ba xam ndax am na ku la ëpp xam-xam am déet mu ànd ak ku ñuy wax Yuusuf ibnu Nuun ñoom ñaar ñuy dem yoroon wenn jën woo xam ne dañ ko defaroon ba noppi di ci dund def ca xorom bi ñu demee nag ba nga xam ne coono dikkal na leen ñu sonn toog ca tefas ga di noppalu fi ñu nelawee Yuusuf ibnu Nuun moom mi ngi xool géej gi ndox mi di duusu di wal ba laal jën wi daal dundaat dugg ci biir géej gi bi Moussa yeewoo nag ñoom ñaar ñuy dem di wéyale seenub dox Moussa it laajul mu Yuusuf ibnu Nuun dara Yuusuf ibnu Nuun itam waxul Moussa dara biñ demee ba Moussa xiif ñu soxlaa lekk ci la ko laaj jën wi mu xamal ko ne ko jën wi kat barab ba ñu toogoon doon fa dallu fa la ndox ma génne laal jën wa mu dundaat dugg ci biir Moussa ne ko ndax xam nga barab ba fu mu tollati mu ne ko waaw mu ne ko nañ dem ko wan ma ko ci loolu nag ñoom ñaar ci lañ toppee tefas ga di dem ba egg ca barab booba bañ eggee fekk fa koo xam ne ma nga sol lu weex tàll toog ci der bu wert di julli ñu daal di koy fekk ci lañu ko nuyu bi ko Moussa nuyoo nag mu ne ko waaw nuyoo bi nga ma nuyu ci ban dëkk la am ma xamal ko ne ko mi nga am ci dëkk bu ñuy wax Israël muy bànnu Israël fa Moussa jóge woon ci la ko nag ñoom ñaar bi ñu taxawee di wax noonu ab diir am picc jóge ci kaw asamaan si daal di naaw daal di cof am ndox ci géej gi bi mu cofee nag di naawaat am toq bu ndaw bu wadd ci la xudar ne Moussa xam nga leen lu mu doonam mu ne ko waaw mu ne ko la mu doon mu ne ko am picc mu ne ko lu mu def mu ne ko daa cof ci géej gi di naaw mu ne ko gis nga cof bee mu cof ci géej gi ndax wàññi na ci géej gi dara Moussa ne ko déedéet mu ne ko xam-xam bi la yàlla may ak xam-xam bi ma yàlla may ak xam-xam bi yàlla may ñi fi jóge ak ñi ñëwagut mu ne soo ko boolee yëpp melut ne toq ndox bee jóge ci géej gi yëngalul géej gi noonu la li ñu yàlla may mel ci ak nguuram ak xam-xam bi mu am denc ko te joxeegu ko Moussa daal di yéeg mu ne ci loolu ñoom ñaar ci leen àndoon seen tukki boobee xam naa du fi xaj waaye tukki nañ tukki bu yàgg boo xam ne Moussa la ak xudar ba nañu demee ba génn seen tukki boobu ñu doon tukki ca ndox ma ngir mu koy jàngal ay xam-xam yoo xam ne amoon na ca biir ndox ma bi ñu noppee itam ci la Moussa sàkkuwaat ci xudar ne ko dama bëgg nga dénk ma bokkoon na ca yem ko dénk ne ko Moussa bul di ree mukk lu dul lu ñor lu mat a ree rek dee ko ree mu ne ko sa tey ju ne bu ko xaar sa ëllëg maanaam saa yu lu baax jotee nga war koo def rek bul ci xaar ëllëg def ko ca saasa wax na ko itam ne ko Moussa bàkkaari nit ñi buñ la yéem na la sa bàkkaari bopp yéem nga fexe ko jégalu te ba bàkkaari jàmbur yi biñ tàqalikoo nag ba léegi ki nga xam ne moo di xudar moom mi ngi ci kaw suuf di dund te xam ngeen ne diggante yonent yàlla Moussa ak Isa junni at la ak ñetti téeméer te Isa ba mu juddoo ba léegi moom la ñu calcul ci tubaab bi ñu nekk di 2020 ñaari junni at ak ñaar fukk kon ñaari junni at ak ñaar fukk nag boo ko booleeg junni at ak ñetti téeméer dana la jox ñetti junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk booba ba tey xudar mi ngi ci kaw suuf di dund waaye nag ci géej gi la nekk ndax bu fekkoon na
heure bi laaj nañu yaatal ko kon dinañ leen wax ba wax leen ci dëkk yi nga xam ne fa la ñuy wax ne fa la nekk ak ña ko jot a gis ak nañu ko gisee ak lu mu fay def kon kooku mooy Xudar moom booba ba léegi mi ngi toll ci 3 at ak 300 at ak ñaar fukki at mu nekk ko ci suuf di ko dund ndax ndox moom naanoon muy ndox mu ñuy wax maaul xayaat nga xam ne lu dee sax boo ko xëppee day jóg lu dee boo ko wisee day jóg ku ko naan dootoo dee kon kooku mooy Xudar ñu fas yéene ko leeral ci seen jotaay bi nga xamante ni moom moo di leeral ngeen jël ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen site bi di l'Enfant du Baol ngeen baaxoo ci ànd jamono bu nekk saa yu ne ak ñun jërë ngeen jëf.